ndax xoqal bukaau juróom-ñaar fukki bayit ak juróom-ñett yi mu doon nit ñi dañ na ca sempet wenn rek di ko làng-làngee fu ñu jëm mooy tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati te fekk sëriwut ak diggalut téere ba la ko jiitu sëriñ bi junj na ko léegi mooy na ab sëriñ di mel ab sëriñ mu ni mel la topp ca gannaaw bayit ba mooy nu ab taalibe di mel Sëñ Fallu Buso moom Sëñ Xasan nag nee na te loolu mooy dëgg sëriñ bi ci murit gi moom benn la ñi ci des ñépp dañ caa topp bari nañu baax lool nag waaye yàlla boole na leen ñoom ñaar ba kon boog lii nga xam ne moom ngeen def day bëgg a mel ne kaar-kaar mu jiwu leen ko puso ba mu réer ndax da ngeen a wat ca watit wa waaye nag dox bi des na lu bari lim des mooy kenn ku ci nekk ni ko suñu Murtala waxee léegi bu dee ab sëriñ nga ci nga fexe ba mel ne xaaj bu njëkk ba sëñ bu mag bi di wax ci xoqal bu kaaw boo ca deb taalibe it nga fexe ba bokk ca xaaj ba topp ca tuuba li abdin muridin sadiqin lahum ñu jiitu ñaa ko moom loolu rek moo fi des ci liggéey te buñ xëyee suba teel rek ñu tàmbali kenn ku nekk fexe ba loolaa ci suñ Mor Roqiya ak i bokkam nga fexe ba bu ëllëgee bu say njaboot di waxtaan duñ jàll ci suñ Mor Roqiya waaye ci yow la ñuy tàmbalee yam ca waaye ku laaj ci Cheikh Mamadou Fadal it bu ëllëgee bu sa waa kër di wax it seen bàyyi lañ fa naan ñukk di waxtaane seen maam mu ne ma du ma d'accord ci lu bari de waaye xawoon na maa d'accord ci loolu kon boog ku bokk fenn fi dogalub yàlla la waaye bokk fa di ko tuddoo ñu di la ko tudde may yëkkati ay wagg man te defuma ci dara fexe ba bokk ak diw moom kenn mënu ko bokk bu sa waa kër di wax it tàmbalee ci yow yem ci yow ndax am na koo xam ne da doon wax ne lu mu wax rek ne diw nag doomi Sëñ Tuubaa la te diw nag doomi Sëñ Tuubaa la ma ne ko bàyyil baat boobu moom lu tax ma di ko bàyyi ma ne ko yow dangaa saxal ne borom Tuubaa moom liggéey na ci ay njabootam dañ mel nañu war a mel. képp ku ko partagé sa yaram xaram na safara waaye képp ku ko partagé at mi ñu ne da nga ami xiiwal bam jaaxal say mbokk lii ay bagaasu Sëriñ Tuubaa la ku tedd ki bàyyil xel fexeel nga tekki sa bët say doom wala sa waa kër tekki seen bët képp ku ko ci def sa yaram xaram na safara te da nga am xiiwal ba doyal ngeen abonné ci xam-xamu cosaan te partagé barki sëriñ. kon ñu jox sëñ Ahmadou Rafahi bu ko defee mu yëkkati kàddu ci turu sëriñ Abo nag ñëpp marché bismillah. bismillahi rahmaani rahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. balaa ma yëkkati kàddu yonent bi nga xam ne bu ñu ca sottalee duñ ca tegaat lenn dañuy jëkk ñaan rekk mu may ñu ne ñonkoos ca kaw daaba ja nga xam ne ku dem ba sës ne ñonkoos ca kaw muy jéggulu ndax su ngeen gisee sunu yéex a agsi fi barab bi li wolof di wax moo ca am